màggalu Serigne Darou Assane Ndiaye 2025 kër Serigne Cheikh Ndiaye sëtu Serigne Darou Assane Ndiaye mbokk yi Serigne Cheikh Ndiaye sëtu Serigne Darou Assane Ndiaye màggal gi macha allah màggal na ko màggal gu mucc ayib mbokki taalibe yi mbokk yi nga xamante ne ñoom la bokkal Serigne Darou Assane Ndiaye waaye mbokk yi nga xam ne ñooy ay taalibeem ay xaritam ay wóllëreem ñëpp teew nan macha allah Serigne Modou Lo Ngabou di soppeem di xaritam moom dina teew si kanam incha allah ñëw na si jataay bi si kanam di ngeen ko gis si image yi mu daal di teew mbokk yi ngeen ànd seeg Bichri Ngabou TV mbokk yi ñu seetaan màggal gi épisode 2025 bi. sëriñ bi noo ngi deeti ñaan faqiir dafay nangoo dagaan nangul nu lépp luñ la ñaan ndax yàlla naatal xarnu bi sëriñ bi noo ngi deeti ñaan faqiir dafay nangoo dagaan nangul nu lépp luñ la ñaan ndax yàlla naatal xarnu bi noo ngi dagaan ci Mustafa mi nekk Marwata ak Safa ak aqiyam di Mustafa ndax yàlla naatal xarnu bi ak aqi mboole may rakam ak aqi seen baaya ñoom ak aqi Cheikh ya Bambam ndax yàlla naatal xarnu bi mboole murit yépp ngi tuub tey réccu bàkkaar yu ñu juub balu ñu bay bay dunu góob sëriñ bi geesul xarnu bi Mbàkke dangay boroomi mbóot te sax njaboot tawat di loot ñu def maap interprète may lapptoo ba xarnu bi uma maqaamam di la woo waaye murid yi ñoom woo ne tawatal te bunu woo saw la miñey woo xarnu bi tey jii ma wax ani tareet ngir yaa ma def antal pareet yaa fa bi xam-xam nii reet ci sama xol ci xarnu bi te bul ma tan xam lu ci ñaan ngir lii ma bon tey ko ñaan murid yi yépp la ko ñaan ngir bëgg nga dekkal xarnu bi jooy perantal la ni jooy boo ñu fa bul leenu ne wooy ku ni yafal ban defi kuy mu dellu naatal xarnu bi ji sunu yaay te noo ngiraam ku ñàkk yaay day nàmp maam buural ta boot nu ngal la daam roggi nu mboolem xarnu bi bal sa doom yi yépp boot ñoomit ñu boot seenu njaboot ku mënta boot nga jox ko mboot ndax yàlla naatal xarnu bi dafa murid yi suturaal mottali jàkka ji ñu naal foo tollu dolli sunnalaal ndax yàlla naatal xarnu bi ndax yàlla am di Mustafa tabax jumaa yi Mustafa bam tol ne Marwata ak Safa ndax yàlla naatal xarnu bi mboolem murid yépp ngi jooy ngir lu ñu bay mu dal di gooy ba seene diyaa ngi booy sarax nu naatal xarnu bi jamono jaa ngi xiif luñ togg bar bi ni ko fuuf Cheikh Bamba neel ngeen ji mindeef mu dellu naatal xarnu bi xiif tax na ñenn mag ñi yooy xiif tax na gor su ndaw di jooy xiif tax na yenn tooli booy sëriñ bi geesul xarnu bi tax na ña daa joxe ngi laaj ñi jàpp seeni sas di xaaj kenn dootu dem fenn ba waaj sëriñ bi geesul xarnu bi bekkoor bi tax na xol yi tiit bakkaar bi tax na cër yi tuut ñàkk gi tax na kër yi weet sëriñ bi geesul xarnu bi
sa dem gi tax na ñépp jooy nawet yi sax dootunu tooy léeg-léeg mu war ba tool yi gooy waay Mbàkke jeesul xarnu bi waay Mbàkke jeesul xarnu bi waay Mbàkke jeesul xarnu bi xam nañ ni yaanu daa tawal daanu bayal daanu ñoral daanu roñal daanu dëggal feesal nga saqi xarnu bi sërmandeenu daa defal lu xel dajul daanu fabal daanu tibal daanu leyal reggal nga mbooleem xarnu bi sërmandeenu daa sanal jigéen ñi yaa ñu daamal tey ñeppayam kenn amatul waay Mbàkke jeesul xarnu bi sëriñ bi jeesul xarnu bi ñoo seeni saggiku na ñoo seeni gaay daggiku na ñoo seeni ngëm rekkiku na ngir ñàkk gi ci xarnu bi at moo ne ndax mu tane daaw muy gën a far dellu gannaaw barab yi waay sax dinaaw ay Mbàkke jeesul xarnu bi ay Mbàkke jeesul xarnu bi wuy nu ni wuy noo ko torox wuy nu ni wuy noo ko torox yelwaana mu ku la sarax garab bu daanoo xob ya lax bambaay nda njaama xarnu bi garab gu mag bu ne jirim garab yu ndaw yi di jirim meññaan ma say mbir ma lem lii rekk dal waa xarnu bi allahu akbar allahu akbar allahu akbaru samaan jamono moo mën a safaan xéewal yi daf daa wala nga ci dabi booleem xarnu bi allahu akbaru samaan jamono moo mën a safaan xéewal yi daf daa wala nga ci dabi booleem xarnu bi li beek shike ki shafaran lan daa diwoo muy walangaan nuy xelli kopp ya dinaan watay korne xarnu bi astaghfirullah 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 al-azim astaghfirullah al-azim tuub nanu lan daa defi ko te muy lu neexuloon borom njur belewu te xarnu bi xéewal yi daf daa walwali ba woon ci nun di kel-keli moo tax mu jug di pel-peli sëriñ bi geesul xarnu bi xéewal yi daf daa wala nga wax seen nga wute nga ak seyaan xamu xurëg dund ak seyaan sam ndoxa mandal xarnu bi wàcc nga yow loo ma sa wax def nga ko jox ku mata jox daawoonu nax daawoonu ñaax seddoon nga mboolem xarnu bi daawoonu nax daawoonu ñaax seddoon nga mboolem xarnu bi daawoonu nax daawoonu ñaax seddoon nga mboolem xarnu bi gàncax gu ndaw gi weddatul mag ñi nga yar kenn wuddatul moo tax ma naa la suuxatal njëmbat li waan ci xarnu bi njëmbat li mooy gaa yi dikkoon daaw ci xeewal yi fi woon tey ñi ngi def ya ñu bon ngir ñàkk gi ci xarnu bi ak ñàkk a bon ci waaju baax ak ñàkk a bon ci waaju baax day tas këram xalam di jaax daa ceebu tey ngay yañe laax daa ceebu tey ngay yañe laax jaaxal na mbooleem xarnu bi léeg-léeg nga gis fii am murit muy taxawaalu ne mërit wala mu xàcc def përit ndaw njombe gaañi xarnu bi ànd ak commerçant yi di jaay
ñii di wajaa siri baqaay te xam ne yaa doon sunu baay moo tee nga naatal xarnu bi te xam ne yaa doon sunu baay moo tee nga naatal xarnu bi ñi leen ngi xàcc defi chef ñii defi dàkk ngir bañ a loof ñii daw baraw dey nu xiif moo tee nga naatal xarnu bi borom Tuuba moo tee nga naatal xarnu bi moo tee nga naatal xarnu bi yow la nu yaakaar abada ngir yaa nu tàggaleeg bi daa tuub nanu mbooleem la nu daa bakkaar ci xeji xarnu bi yërëm nu tey yaru nanu dootu nu fo xammi nanu dootu nelaw yewu nanu yërëm nu naatal xarnu bi borom Tuuba yërëm nu tey yaru nanu dootu nu fo xammi nanu dootu nelaw yewu nanu yërëm nu naatal xarnu bi sunu joxoon la nu yoroon dootu nu def la nu defoon xanaa yëgoon yaru nanu weddi laajal xarnu bi sunu joxoon la nu yoroon dootu nu def la nu defoon xanaa yëgoon yaru nanu weddi laajal xarnu bi yërëm lu nan torox lu nan jooy nanu ren saraxtu nan soppiku nanu jébbulu nanu sarax nu naatal xarnu bi borom Tuuba sarax nu naatal xarnu bi yërëm lu nan torox lu nanu jooy nanu ren saraxtu nanu soppiku nanu jébbulu nanu sarax nu naatal xarnu bi nun toxu nan sun këri baay gàddaay def la sunu baay Tuuba di kër Bamba di waay sëriñ bi geesul xarnu bi Tuuba di kër Bamba di waay sëriñ bi geesul xarnu bi murid yi saali nanu ren ngir xam ne yaa leen amewoon yaa leen joxoon la nu yoroon yóbbu nga booti xarnu bi yaa leen joxoon la nu yoroon yóbbu nga booti xarnu bi bawal bawal jolof jolof mboolem pël ak naar ak wolof kenn gisatul ko ami yëf sëriñ bi geesul xarnu bi koo xam ne daana mi jaag daa mi angaare ki jóg mi at mu am del mu jeeg sëriñ bi geesul xarnu bi ku ma saam yaari wata soxla na ren ji ñaari moto te mën taam njëgu moto sëriñ bi geesul xarnu bi koo xam ne daana mi taax tey mi ngi ne ngee jëm ne bu baax bu gën a féex bam na ca faax sëriñ bi geesul xarnu bi bu gën a féex bam na ca faax sëriñ bi geesul xarnu bi
kër yaa ngi wéet ba ni wéng lal yi ñoroon defi korong kër yaa ngi wéet ba ni wéng lal yi ñoroon defi korong e dooni wuur defi koyong sëriñ bi jeesul xarnu bi tubaab yi sax perte nañu ñi leen gëmoon nit perdi nañu yahuud yi sax fayit nañu moo tee nga naatal xarnu bi tubaab yi sax perte nañu tubaab yi sax perte nañu ñi leen gëmoon nit perdi nañu yahuud yi sax fayit nañu moo tee nga naatal xarnu bi ñu tukki woon far nañu lam fun jubli dee si leen falang adduna yaa kanaa wëlëng sëriñ bi jeesul xarnu bi ñu tukki woon far nañu lam fun jubli dee si leen falang adduna yaa kanaa wëlëng sëriñ bi jeesul xarnu bi naar yaa ngi yalwaan ak xeer cheikh bun xamoon dellu fajar kenn teletul loo joxi naar sëriñ bi jeesul xarnu bi wuy Mbàkke yuuxu nan ba dee wallu nu boo yeexeenu dee melel ne kuy ramu ku dee yaanu tinul waa xarnu bi wuy Mbàkke yuuxu nan ba dee wallu nu wuy Mbàkke yuuxu nan ba dee wallu nu boo yeexeenu dee melel ne kuy ram ku dee yaanu tinul waa xarnu bi wuy Mbàkke yuuxu nan ba dee wallu nu boo yeexeenu dee melel ne kuy ram ku dee yaanu tinul waa xarnu bi Cheikh Muntaxa Mbakke yow yaay donoy Muhammadu Cheikh Muntaxa Mbakke teer nga sirop Ahmadu Cheikh Muntaxa Mbakke teer nga booti Hamidu man nga defar waa xarnu bi man nga defar bi teeki biir defar nga baadoolo ki buur yaa dindi yàllar baagi deer sak muriiti xarnu bi man sa kanam man sa gannaaw loo sant yàlla mu ne waaw loo fa diiwaan ñu ne waaw wax leen ñu naatal xarnu bi Cheikh Muntaxa Mbakke loo fa diiwaan ñu ne waaw wax leen ñu naatal xarnu bi wax leen ñu naatal xarnu bi wax leen ñu naatal xarnu bi sa bira paate na ak dërëm na xarnu bépp am gërëm te am dërëm te yokku ngëm nga may njariñ waa xarnu bi mëlee bu gaa yi la xamul waaju xamul dees koy xamal subhaana yaa ka mat kumal yaa neexawan waa xarnu bi nan far wàññeeku tagg dam ngir moonu may lu jombi maam nan far wàññeeku tagg dam ngir moonu may lu jombi maam boole murid yuy daw diram ak can tawar waa xarnu bi Mbakke ma neefu laa misaawa yaay géej gi war waa Sénégal deefu la jàll ak genn gaal say duusa tooyal xarnu wi sëñ Bamba yaa di mbambula wula soobu dootu ñaani na ku man di dey ji mbaani teen say kaasa mandal xarnu bi ku soobu génnaale dërëm bekkoor bi dootu dem këram bu na corom kaasu ngërëm du mar li des ci xarnu bi géejug ikam gi ndaa dëtëm dañu ko secc moom ñoñam monsieur fu caa nandal ko xam toqeem bi doy na xarnu bi luum loona foore raam loona kàngam yi fi woon sëriñ bi daane na mbëri fi ne woon nuroo mamul ci xarnu bi sarapandaari xam-xamam monsieur fu caa natal wujjëm ayam gi suure na ñoñam wujjëm amul ci xarnu bi fekkoon na ndabi ne xaraa mu soppi leen wa tey saraa li leen nga neel bañ ñi sereet wàccoo naa waa xarnu bi
taalif na mool yu feesi taax borom Tuuba te xeli maam du juum du jaax borom Tuuba tam xelam du gàggu naax du fàtte lëf ci xarnu bi day duusu donga yee dëtëm duuse jalaañoo ci dënnam muy géej gandaalew jënam te mës a fer ci xarnu bi Bamba jigéen gu tàbbi géej fekk fa géej gu ne ko ngi mu di ca leer ya bañi ngi bisi tooyal xarnu bi baax du baax ba weesu baax lu baax du baax ba weesu baax lu baax du baax ba weesu baax waaye borom Tuuba jàll beex lu baax du baax ba weesu baax waaye sëriñ bee jàll baax baax a ngi yem ci xotti baax baaxale gaañi xarnu bi waaju ko sopp dal di baax waaju ko weddi dootu baax waaju ngërëm muy gën di baax waayoo ko war na xarnu bi waayam du ñuy gëriiti la dootul mbooy sagar di daa loxom du daa sotti ci baax ku weddi laajal xarnu bi ku weddi laajal xarnu bi ku weddi laajal xarnu bi weddi lii demal lagan Cheikh Issa jënd di mbër moom moo manu gan yaram lu wute naa see gën Bamba ko ñaan ci xarnu bi ngëneeli daam yi gën a tuut xel mënu koo takk di root mbaa xalima ki daayu xool lottu na mboolem xarnu bi xar baax la raw na kuy xiyaas lu xel dajul dee fu ko raas la raw na góoru faas sakaañi teewe xarnu bi moo jarooy bañ a selaw guddeeg bëccëg bañ a nelaw baroña daawel calaw ngir lii mu def ci xarnu bi sëñ Bamba yaa bari njariñ fëriñ nga wuute nga këriñ sëñ Bamba yaa bari njariñ fëriñ nga wuute nga këriñ sëriñ si yaa di seen sëriñ yaa mën a leeral xarnu bi sëriñ si ñoo doon fatafoor sonde al di mel ne lumière jant la moom foo xana weer leeram gi dar na xarnu bi sëñ Bamba yaa dig man bu waar waaju la tabbi dootu réer yaay jant say gaaya di weer leer yi gëndoo ci xarnu bi nun soobu nan la jàllenu waay Mbàkke bul dem bayinu nun soobu nan la jàllenu waay Mbàkke bul dem bayinu nun soobu nan la jàllenu waay Mbàkke bul dem bayinu yowmal xiyaam yóbbaalenu te bu mbooleem xarnu bi Cheikh Bamba yaay ngën jikkeno sa jën yi doy na ni dono soo doon fetal di kënu say bala mokkal xarnu bi billaahi weeru nañ ceew billaahi weeru nañ ceew mooy nan ci yow lu mën a xew ngir urwatul wusxa du sew deesu ko dog ci xarnu bi sëñ Bamba yaay ngeen ji wurus foo gën xanjar dal di ruus gor su la waaje dootu ruus doy nga takkaayal xarnu bii def na la ngay sunu takkaay di sun bitig nu di la jaay yaa gën i baay gën i na jaay yaa gën xariiti xarnu bi yaa gën i baay gën i na jaay yaa gën xariiti xarnu bi Cheikh Bamba yaa dib libidoor lambar de wute naa ki cuur sëriñ si soobuun sa mbar ne konu naatal xarnu bi Cheikh Bamba yaa nu mat borom fekkoo ci àdduna morom tooñoo borom tooñoo morom tinul tooñul xarnu bi sëñ Bamba yaa nu mat borom fekkoo ci àdduna morom tooñoo borom tooñoo morom tinul tooñul xarnu bi buur yàlla jox na lay middaay diiwaan ñam xam nañu sawaay
waajoo gërëm këram du daay yaay kerkeraanu xarnu bi